positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. jërëjëf mbokk yi ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën a gën ci site bu mag bi di Lutte Motivation di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñu ngi leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité waaye mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi maa ngi nuyu ki nga xamante ni mooy petit promoteur maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax borom le 2 février moom mi nga xamante ni mooy petit moo fa teg mise 10 millions waaw mu nekk mbopat bu rëy mbopat bi nga xamante ne réew mi ñoo ngi koy xaar di ci woo ñëpp animation bi nag Momo Ngom la ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Ngulum incha allah waaye entrée supporters yi 3000 francs la loge bu nekk 5000 francs mu nekk bés bu rëy bés bi nga xamante ne bés la ci biir bés yi moom petit promoteur nag bu wootee dafay daal di neex waaye mbokk yi tey ma seet ci ki nga xamante ne mooy coach Assane Ron à chaque fois bu actualité amee day ñëw ñu waxtaane ko waaye combat bi nga xamante ne moo doxoon ci Diop 2 ak Mor Kankang mu nekkoon combat bu rëy démb dama koy baax mu nuyu ngeen bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi coach maa ngi lay nuyu di la siyaar. Khalil nuyu naa la bu baax a baax di nuyu Cheikh Tidiane bu baax di nuyu Mame Balla Mbër maa ngi koy béggee lu bari di nuyu Mame Balla ak ñaari seexam yi ñaari seexu Mame Balla yëpp maa ngi leen nuyu maa ngi nuyu Assane ak Ousseynou di leen béggee lu bare nuyu Seyna borom biir yëmbal sama rak sama xarit di nuyu Jean bu Diop 2 mooy booy bu njool bi moom ndeysaan daa bëgg rek te yàlla tax Jean bu Diop 2 maa ngi koy béggee bu yàq suñu émission nag damay wax dëgg waaw kay di nuyu commandant Dieng bu baax a baax di ko ñaanal di ko ñaanal jàmm commandant Ndiaye yàlla na si jàmm yegg commandant Dieng di nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax adjudant seen maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu asi police Thiaroye police yëmbal yëpp maa ngi leen nuyu police yëmbal aset naa teg ko ci sama rak sama xarit Assane Ba sama zimo joxal ma ko commandant ak commissaire ñu dugg ci waxtaan bi. nuyoo bi am na solo ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb ji fi amoon démb mu nekkoon combat boo xam ne combat bu rëy la woon. ndax démb am nga satisfaction totale ci li nga xamante ne mooy côté bëre ak côté xeex ci ñaari bëri. non man sama wax jali muus la boo weddee rek boo gasee gis
newoon naa la jeune lutteurs yi mënuñu xeex dañuy bagaar lenn nag moom a xaw a métti ci côté Diop 2 mooy pied droite nga njool nga kenn daama la nekk pied gauche côté sa droite bi waru ko jël parce que tey li xel nangu néeg boo ciy dugg da ngay wax koŋ-koŋ ñu ne la entré nga doog a dugg tey Mor Kang Kang day jekki rek mam ak côté sa droite saa bu jógee da ngay def retrait loxo bi romb nga remis ko wala nga riñaan ko foofu heurel Diop 2 la Diop 2 bu ma ko amee lu ma koy conseillé en tant que xale fi mu jëm mooy gën a métti parce que làmb boo xasee romb 1 million 2 millions 3 millions dugg nga cour de grand kon sur performance sur le plan frappe sur la pratique am na xam bu Diop 2 moom am na xam-xamu bëre waaye na gën a yokk doole na yokk laf bi gën a jooyanti xeex bi waaw na gën a yokk xeex bi gën a yokk bëre bi. lu fi amoon démb xaaroon nga ko ci combat bi nu mu demee ak nu mu jeexee ak yooyu. nu xam nga làmb moom bëre niil moom ci làmb la bokk défaite ci làmb la bokk victoire ci làmb la bokk ñett yooyu moo am ci làmb waaye làmb ji combat calcul la combat calcul c'est trop parce que kii pied gauche la teg kii pied droite la teg tey Mor li mu foogoon ci combat bi amul li ko bett ci làmb ji mooy moom dafa jàpp ne booy bi dafa nooyee noonu te booy bi du fi ndefeer bu xëm Diop 2 du fi ndefeer bu xëm dem bu fekkoon fi ndefeer bu nooy la Mor def na ko benn voyage parce que Mor ku ne xam ne dafa njaxlaf dafa agressif Mor gëdd na Diop 2 ci premier round bi demee na ko ci premier round bi Diop dem na ardu ñëw riposté toj bakkan bi mu ñëwaat mu dóoraat ko fi combat bi fi mu demee ba jàppante di am arbitre na fee temps c'est que Diop fi mu ñàkkee làmb ji mooy nit su la mbër gëddee booy xeex bul dem ginnaaw da ngay dem latéral. déplacement latéral la war a dem waaye soo arrière jéggi saako yi arbitre moom duñ la jéggal. mais avertissement yi gaawul ak gaaw ak yooyu. non xam nga arbitre moom dañoo yor benn jikko boo xam ne ñoom duñ jéggal mbër arbitre duñ jéggal mbër ñoom tamit da nga gis ñaari ponk yi duurante ba génn saako yi foofu avertissement mën na faa ñàkk parce que tamit yenn yi yaay dawal nu ko waxee ci compréhension xoolal comme Yékini comme combat Balla Gaye Bombardier am na boo xam ne avertissement sorti Balla Gaye Sitor Ndour tëgg tànkam foofu Bombardier gagné woon na parce que Sitor Ndour dafa bëggoon combat bi am jël la léegi arbitre dañoo war a bàyyi mu sedd parce que combat xale la te combat jànq la te ñaari booy moom wax dëgg yàlla mention très bien lu ñu leen fay jar na ko. nan nga gisee seen stratégie bi nga xamante ne teg nañ ko ñoom ñaar ku si nekk bañ a jël ay initiative bañ a dem songi sa morom yooyu fa lañ ko teg ñoom ñaar. non xam nga làmb du leen noo koy ku ne ni nga koy bëree làmb ji démb bi làmb calcul la parce que Mor li ma leen waxal laay waxaat Mor du mbot du faq du nooju du galgal du mbot Diop 2 day mbot nit nag loo mën a wax da ngay wax si àqulaay taala Diop day bëree tànk day galgal mbot na yenu na zongale na kon Diop moo dàq bëri Mor Kang Kang neewoon naa la rek di nga nit doo bëre mu daan la loolu ci làmb lañ ko fekk chaque jour gis équipe dàq football équipe bi contre ko dal na Barça bër ki dem dal ko fi match yu bari football làmb moo demee noonu waaye Diop ni mu bëree nii man su doon soo mbër noonu lay bëree len rek moo ma neexul nag mooy xeex bi normalul sorte délibéré bi du yoon parce que booy moytu coup chaque jour da ngay dewee latéral parce que boo génnee saako yi rek at bi moom day soufflé te bu soufflé la koy jox. mais gars yi nee nañ démb xàmmeewuñu Diop 2 mi nga xamante da doon maye wet pour am li mu bëgg pour déclasser li nga xamante ne mooy bëri bu mu bëgg dëgg mais Mor tamit xeex bu mu indi démb tamit bett nañu bëri parce que loolu newul woon forum mais démb appliqué na ko. non Mor xeex bi mu xeex teg ko xeex bi du xeexu daara xeex bi teg ko ci benn code Mor lim xeex baaxul Diop lim xeex baaxul xeexu sànni ku féey dañu doon féey rek ay Touba Dakar lañ leen dóor Mor Diop Mor Kang Kang li mu doon bëri nii am na mbëri yu ñu ko bëri dañu koy remis mu wàcc parce que day màmm rek di sànni laaw parce que mënoo teg pied gauche bu pare jékki rek di màmm sànni ko sa droite bu fekkee mbër mu visant bu defee retiré xool ko contre Youssou Ndour ay coup moo yàq làmbam xam nga lu ñu bëgg léegi gis nga Sénégal il faut mbër yi ñuy financé mu leen seen yaram yi tey Diop 2 boo demee fii centre bii ku mel ni Pape Léki mu ngi fi 2 fois champion d'Afrique la doomu yëmbal la mu ngi formé ay booy bañ dem Europe di xeex di gagné ay médailles di ñëw Sénégal di ñëw yëmbal fii lu tee mën ñu ko jël mu jàngal ko xeex Diop 2 en tant que fausse garde
fausse garde handicap la maanaam mbëri nekk fausse garde si bëri ay handicap lañ parce que ñoom benn loxo la ñuy xeexee léegi bu dee droite la ngay dóoree saa bu ñu la ëmbee sa droite doo xeex Diop de fu mu sànnee droite bu retiré Mor Kang Kang ñëw war naa bàyyi gauche boo koree mbër sa droite dootul sa uppercut sa gauche mooy sa uppercut parce que yow fausse garde nga. dafa mel ne loxo droite bi mooy fort bi. mooy lépp loxo gauche bi mooy faible bi. xam nga fausse garde la waaye fausse garde gis nga làmb ji Gris Bordeaux moo fi dóori ñaari loxo ci fausse garde yi ak Eumeu Sène ñoo ci mën a taxaw sànni ñaari coup ñu ñëpp benn loxo la ñuy sànni Boy Niang benn loxo lay sànni ba ca Ama Baldé benn loxo lay sànni fausse garde la. dafa mel ni moo daa am lecture ci loxo droite Diop 2. xam nga Mor dafa jege loxo droite mu loxo droite Diop 2 pour mën ko sànni croisillon droite waaye croisillon droite bi saa bu sànnee day sori fi muy jógee day sori. Mor war na ko Diop 2 war na am lecture saa bu loxo droite bi jógee mu wàcc mu def esquive remise ko gauche. ok gis nañ combat bën na xeex mais ci yenn moment la ñaari mbër yi kenn waroon sàcc moromam dem bëreeg moom daan ko. ku xam nga tey Diop 2 day bëree tànk dañ koy conseillé na ko Mor say tànk la jëm Mor li mu bëgg mooy Diop maam mu këf ko Diop toog tànkam toog di ko seetaan moo tax combat bi compliqué. mais kan nga gisoon ne démb amoon na avantage bu bëree bàyyi xeex. non xam nga tey Diop 2 man li ma waxoon gars yi laa lay waxaat su ma koy indi woon dama koy wax déglu Mor Kang Kang saa bu jógee nga jàpp ko parce que Mor songkat la léegi Mor song bi arrangé xam na ne song bi li mu bëgg booy bi defu ko moo tax mu indi xeex bi pour booy bi riposte mën koo jëli te Mor dafa jël ngembali braaye ko moo tax bi ñu jàppantee Diop mënul téye sëq ci geño gi Mor jàpp na ndengeñ booy bi dëbb ko col téye ko fa temps bi jeexee waaw waaye ci biir xeex bi moom xeex bu baax amu fa ay Touba Dakar la leen dóor rek. kon lañ doon sant ñoom ñaar yi. dañ doon féey rek Mor day féey Diop day féey. te gars yi naan ay xeex nañ ba dem ardo ak yooyu. yooyu coup perdu la te coup perdu boo amee vigilance tuuti boo amee vigilance nga am regard bu baax du la dal loolu moo dal Ama Baldé contre Boy Niang mënoo sut Modou Lo gën koo gudd ay cër nga teg pied droite Modou Lo jiital pied gauche jékki-jékki fëgg la croisillon droite mu dal la ana bët xam nga lu ñu war a xam il faut ñu jàngal mbëri ni leen il faut ñu jàngal mbëri ñu xam ni loxo baarewul coup coup ndigg moo koy baare ak loos ak bët moo koy xool loos bi ak ndigg lay ànd da ngaa gis ñii da ngaa gis ñiy bëri MMA di léewtoo di ak seen loxo ndigg la ñuy moytoo mbëri il faut ñu jàngat xam-xam buur na yàlla da ngay taxaw di gis mbëri togg ay ndambe. ay ndambe rek la ñuy def ndambe rek. ok mais stratégie bu gars yi di bëree nii comme génération Diop 2 léeg-léeg ñu ñëw war a am benn combat boo xamante ne am na nu ñu ko war a mën a aborder. pour ëllëg seen làmb. est-ce que ni ñuy aborder léegi li seen làmb ñoom Mor Kang Kang comme démb làmb ji démb ji est-ce que ni ñuy bëree nii yóbbu na fi ki nga xamante ne mooy Modou Lo wala yóbbu na ko fi ku fi mel ni ki nga xamante ne mooy Balla Gaye jëlee leen fi est-ce que comme ni ñuy bëree nii dina yomb. non loolu liggéey la laaj rek ak xam-xam Diop ñaar lay defaraat ñaar lay yokk il faut mu yokk doole ji yokk jàngaat xeex nag nekkul dañ lay takkal ay gants rek naan la gauche droite déedéet nit soo koy entraîné mu nekk mbër danaan ko boo bëreeg mbër mii su tegee pied gauche nii ngay taxawee nii ngay moytoo booy formé mbër bu dee pied gauche la teg nga teg pied gauche nga ne ko coup bi fii la bu déparé fii la jëm bu déparé fii nga jëm nii ngay moytoo noonu la ñu war a jàngal mbër yi waaye da nga gis benn kët bu jël ay gants rek takk paaw gauche droite gauche léegi yow boo jàngee xeex te mënoo moytu foo jëm tey ki dàq xeex mooy ki dàq dóor te kenn du ko dóor football ki dàq dugal te kenn du ko dugal moo dàq football waaye ki dugal te encaissé doo gagné ngay dóor ñu lay dóor doo gagné parce que chaque jour mën ngaa gaañu. tey man bu ma amoon nu may wax Diop 2 en tant que doomu yëmbal dama koy wax ne dem jàngi xeex te mu wuti doole. parce que daa des. waaye yow man avant combat bi laa leen wax ne man Diop 2 dama koo xeeb il a résistance nag am na jom am na condition physique waaye coup de place bi na ko yokk parce que fa mu jëm tey gars yi dañuy waaye mbël dañuy ñaan Diop 2 nekk mbëru ay 30 millions jëm kaw waaye volume bii nii masse musculaire bii bu lee masse bu sew bii nii agul foofu noonu. Diop tey man bu fekkoon sama mbër la ci combat bii Diop dina indi 110 kilos mën naa ko te am naa xam-xam bi te xam naa ni ñu koy defee. yaram ni ñu koy yokkee ak ni ñu koy wàññee yëpp coono moo koy may ak xam-xam waaye du ay tappale yi ay wax yi nii non. Mor Kang Kang moom bu ma amee lu ma koy wax mooy nañ moom it dama koy corriger nga jàngi xeex na gën a jàng xeex moom it moo am na entraînement trop
mën na fecc saf na làmb waaye na jàngi xeex bu jàngiwul xeex ëllëg na dajeeg benn mbër bu màmmee nii dañ koy dóor mu wàcc parce que seen xeex yi ñuy xeex dara baaxut xeex yii boo ko yóbbu ne MMA dañ lay dóor ku benn korese lañ lay dóor nga wàcc xanaa gisoo Bombardier bi ko paa bi dóoree mu nelaw ay laaw la dóor paa bi def retraite remis ko mu toog parce que tamit gis nga ñun Sénégal da ngay gis ñuy dóor fii dóor yoo xam teguñu ko fenn waaye wallaahi boo toog ñi jàng boxeur xam nañ la may wax am na coup perdu yoo am boo ko dóoree boxeur wala mbër mu boxeur formé at da lay dóor nga wàcc. macha allah ñoom ñaar bëree ba pare coow li bëri. Diop 2 dafa war a xaar ci diggante Pokola ak ki nga xamante ne mooy Talfa. wala Zos. am ñu ne Mor Kankang ak Guy gi mooy làmb ji kotsu loolu lan nga ma ci mën a wax. non Guy gi bu bëggee may Mor Kankang saas làmb la kooku moom dépp ànduloo ci ki Mor Kankang Guy gi parce que mooy mag moom moo njëkk a dugg cour des grands Guy gi bu d'accord léegi balaa weer dee ñu tëgg ko mbaa ak Mor Kankang. bu d'accordul moom. bu d'accordul mu Mor Kankang du bëreeg moom. parce que xale moo regsiwul. noo demul noonu xam nga xale. mag moo koy may sens. pour combat bi taxaw ci mag mi lay dépendre yow xale bi amoo looy bañ tey fi ni Diop 2 combat mag Zos pour mu taxaw si Zos lay neex mooy combat Alioune Seye Eumeu Sène rek pour mu taxaw Eumeu Sène lay neex ñaara am nag fu yàlla àggul xaalis àgg na fa ku ko bëgg a tëgg tey am na fooy woo Guy gi ne ko tant de millions yi Guy gi daan lay indi avance bi. te Guy gi bu entraîné moo mën gone yi. mais Guy gi nu mu communiqué tey mu ne moo ëpp doole Mor Kankang est-ce que c'est vrai. waaw Guy gi. Guy gi làmb tërit rek. jamono jii nii la déggoo li ma la wax Guy gi daal li ma koy mën a conseillé mooy Guy gi xale la na jóg teel a dugg ci mbeex mi entraîné xam ne wërsëgam Guy gi xaajul sax bay dem retraite xëy na tolof ñëw na ak feebar mu jël avance bëre daanu parce que boo daanu war rek dañ lay commencé dugal foo àggul. waaye Guy gi boo entraîné kenn gënu koo baax yeex Guy gi dama koo xam ba muy lang Njaga Njaay Guy gi premier combat mbapat fii moo kii bi mu bëri fii moo gabar siin mu fay leen 30 000 maa yóbbu gabar daan ko Guy gi xam naa ko Guy gi borom doole la te borom jom la te ku nit ko am destination la waaye Guy gi su bëggee combat bi ne bëgg naa Mor Kankang mu jaral ko caaxaanul mu entraîné jaar fa mu daan jaar bu jàppee Mor lamb jeex. risque ci moom. du am risque lamb amul risque àdduna lépp risque la. oto bi ngay dugg ñëw fii risque la tim boolub ceeb risque la di avion risque la lépp risque adduna lépp risque la nit tëdd na këram dee n'est-ce pas nit yéeg na avion dee nit yéeg na oto def accident dee nit dox na dee kon lan moo du risque ci adduna lamb ko ñu mu risque bàyyil. ok est-ce que Diop 2 di nga conseillé mu xaar Talfa ak Pokola. Diop 2 Zos combat la bu ko na ko Zos may sens. bu ko Zos mooy lu lay sens waaw. mu xaar beneen xale bu ko riyaas. di nga ko xaarloo si diggante Pokola ak Talfa. Diop 2 daal fi mu nii xale la xam nga fu mu toll ci làmb yokk doole yokk xam-xam man Diop 2 ñaar laa koy wax na yokk doole ji yokk xeex bi parce que mën naa bëre Diop 2 ñaar rek la war a yokk doole ak xam ak xeex parce que mën naa bëre ba li mu wane fi ci làmb ji bëre mënut a weesu loolu parce que damay toog fii léegi TikTok bi di seen ay combat am xoolal bërki démb Ndiaye booy bii dëkk Yaraax Siteu bu anti xool état bi mu indil Baye Ma Ndiaye te Diop 2 moo ko daan xool Siteu bu anti état bi mu indil Baye Ma Ndiaye Diop 2 bi muy ñëw ci làmb bi démb ji war naa indi état comme état Siteu bu anti bi parce que yow mënoo daan mbër nga bëree grand combat mbër mi nga daan indi état boo xam ne yow indi woo ko kon yow progressé wa sur le plan physique. progression bi dafa des. dafa des bu baax sport professionnel bi moo des il faut ñu waxante dëgg man tey doomu yëmbal laa su ma sayoon Diop 2 mooy daan parce que damaa foofu laa far nëbbatuwuma waaye loolu li gën a wóor te dëggu te doon loo xam ne xel mën na koo nangu. état 300000 ak état 1 million bokkul. nit boo fayee ko 300000 état bi ngay yor état mbapat la. boo demee ba lekk million ay lekkaat million yow état ay million nga war a yor. tour de bras 30 centimètres. tour de cuisse nga yor 45 centimètres. doo bi war a dem 80 centimètres. loolu la ñuy xayma mbërum penc mbërum mag. ok mais bu ñu nee Diop 2 dee xaar Pokola wala ki nga xamante mooy Talfa loolu est-ce que tamit du ko tardel parce que gis nañ mbooloo muy dégager ak performance yu muy def ci làmb est-ce que jotul mu ñaan sens ci kaw gars yi mooy ko mu xaal. non Diop 2 la instant bi xam lu mu war a def. Diop 2 du mbër mu lamb. Diop 2 bu doon jigéen ma lambul. parce que tey boo demee stade macha allah da ngay xool gone yi nga ne est-ce que lii jàmm la. mbër mu mel noonu nag xam lan moo ko def lan moo ko war chaque combat nga yokk performance nga mën a xeex am doole saa boo sumi ko ñuy xam ne kii mu ngi yokk saa boo bëri watee xeex
nga xam ne kii yokku na waaw. bu dee Mor Kang Kang prince des arènes tey jii prochain adversaire am ban adversaire la war a mën a mel ak li nga xamante ne mooy titre bi. non Mor Kang Kang ñi mën a bëri ak moom yom bëri na ci génération bi Mor Kang Kang soq combat la. Mor Kang Kang soq combat la xam bëggul dugg VIP. waaw na jaar ci ñoom soq. soq diisul. ah ça dépend rek de toi waaw jeex na tàkk ah moom Moussa Ndoye lamb la. waaw mais kii Mor Kang Kang. xam ngeen nag dafa am lu ñu war a bàyyi ci lamb ji. waaw mënuñu laa fay 17 millions mbaa 15 millions. waaw dina jox mbëri ndaw ndawaan yi loolu daa yomb. garab du neex gëmu guux. waaw yaa njambaat moom boo ko bëggee te bëggoo kaañ da ngay xoolee da ngay defal sa bopp njambaat. waaw kay noonu la demee. ok Mor Kang Kang mbër la te mbërum penc la Mor Kang Kang dañ ko war a fay xaalis bu weex tal waaye di ko jox adversaire Diop de ñu fay ko xaalis bu weex tal lañ leen jox adversaire. Mor Kang Kang Jackson. lamba ju neex la waaye Jackson moo mën Mor Kang Kang. nga ne. Jackson moo mën Kang Kang moo mën Kang Kang. góor su waxatit la. barke Seydina Mohamed Jackson a mën Mor Kang Kang. foo teg ni moo ko. boo joxoon avance bi Mor Kang Kang du ko mu delloo ko waa Bawol de sax dinañ ko bu ko jël nu mu tudd sax Birima. waaw. wuu laa ilaha illallah Birima mer la fanaanoo newoon naa la prochain combat am waaw. kenn ki jël avance am. nañ ko jox mbër mu sol ko te yàlla damay ragal sax mu dóor ko mu fëq casque bi laa ilaha Mor Kang Kang boo ko joxee Jackson mu delloo avance bi de. gars yi dañ ko war a jël nag. Jackson. waaw. Jackson kuruk bàyyi fa leer wala nee naa daa paas ñëw Birima. waaw. Birima daa paas ñëw kafut. Birima nit ku baax la nag. nit ku baax la. te yaru na. maa ngi koy ñaanal yàlla na am combat am ndam. parce que man li mbër yu bëri man gars yi ma ak benn mbër. nga am na ci mbër yoo xam tey du ma lim. ma leen ñaan yàlla nañu am jàmm. jox nañ ma cër respecté nañ ma. fu ñu ma romb saafante ak man. jël sama WhatsApp ñuy déggante ma leen di wax si àdduna li ma xam. ana Sokh. Sokh gis naa ko stade démb. sa waa ji. mu fecc ba ñaq. ma ne ko barki Rasulullah. Diop de Mbaye Guy combat la. Diop de Mbaye Guy. waaw moo waay Mbaye Guy gi day dara. Mbaye Guy gi nee na Diop de la cax la mënul daan kenn. woo Mbaye Guy gi làmb la ba day wax rek Mbaye Guy gi ragal la. neen ko kan la mën a daan. Mbaye Guy gi day sóob mbër. Mbaye Guy gi sondelu mbedd la. mbëru signature la. booy xacc muy gëmm. bu Diop de liggéeyee dëgg laa la wax Mbaye Guy gi mënu ci moom dara. Diop de mi mën na ci Mbaye Guy. waxuma la Diop de état yi Diop de bii mu yor nii. Diop de bu amee 110 kilos yu dëgër. bu jàppanteeg Mbaye Guy gi da koy nax ci bëre daan ko. man maa la wax lii. Mbaye Guy gi tam mer la fanaanoo de. xoolal Mbaye Guy gi miis naa ko man. ok Mbaye Guy gi. dama koo miis léegi. gars yi dañ ko yónnee ay gants yu ne. oho. prochain combat am dina dóor nit ba mu kii yaa ma gën a xam. daa danga may déglu. bëre. dañ koy jàng. xeex dañ koy jàng. fit kenn du ko àbb. fit kenn du ko àbb. mbëru signature daa am ak mbëru géew. daa am mbër yoo xam mbëru signature lañ waaye bu ñu duggee ci géew dañuy ruux. Mbaye Guy gi mbër la de waaye il faut mu jubbanti wat boppam Mbaye Guy contre Moussa Ndoye ragal moo ko daan. ok mais du gis naa ay vidéo mu ne man ragaluma day wax rek dafa yooru man xam nga man damaa nekkul fii pour nebel benn mbër wala may neexal benn mbër li ma gis nga bëre ko loolu laay wax. su ma gisoon mu dem Mbaye Guy gi def leneen. arbitre ne prix mu dóor nit ba mu këpp dama naan Mbaye Guy gi dóor nit ba mu këpp. lu mu def contre Zarko amee signature bi nu làmb ja mujj. mais Diop de Jackson. sama ñaari booy lañ combat ba bëgguma ko. am na solo waaye. waaw bëgg naa lu bari bëgg naa la maa ngi bëggee ma jama Diop mu sëñ mu daam Diop Mansour maa ngi koy bëggee bu baax naan ko ma jama yàlla na si jàmm yàgg di nuyu sama mag bu góor doomam bu góor Mari Fall maa ngi koy nuyu bu baax Mari Ba ak Mari Fall ñaari turandoo yi maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Baye Daouda Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Espagne Ibou maa ngi koy nuyu di nuyu Sier Ndiaye di nuyu diaspora bi yëpp waa Sénégal yëpp maa ngi leen di nuyu waaw di nuyu ñëpp rek man daal instant bi Sénégal Assane Ro Sénégal la maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal yëpp di encourager Diop de bu baax Mor Kang Kang ma di ko wax yokkal mu gën a baax lamb noonu la victoire boo ko amee bul toog da nga koy xeeb Mor Kang Kang champion la yéen ñëpp ay doomu Sénégal ngeen bëri la woon bu jeexee jeex na c'est le maire gagne na rafet Sénégal ñoo ko bokk ñoo koy defar di nuyu Diop de bu baax di ko gën a encourager képp kuy doomu yëmbal rek
maa ngi lay encouragé nañ leen gën leen a jàpp gën a yu defar day gën a baax incha allah. ok waaw kay. jaajëf.